asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi jégalu nit ñi ci géej gi ak xew-xew yu bari yi am te booba léegi yëkkatiwu ci ñu kàddu waaye xam ne wax moom balaa nga koo def rek war nga càmbar li nga war a wax ci fànn yu bari moo waral yeexe gi tey nag dañuy wax tey dafa am ci ay pàcc yu ñu koy tënk li ci jiitu mooy may waxtaan ci mbir mii xew muy wàllum ñooñu ñuy wooyoo ñi am ñaari tur ñu gën ko xam ci góor ak góor bu jaxasoo wala jigéen ak jigéen bu jaxasoo am na yéen fit naa ci ne wax ci imam Kanté bi nga xam ne coow li fees na ci dàll waaye wax ci ki ñu koy giiñ muy Wally Seck ak baayam ak waa Jamra yëpp ak nañ ci indi ay laaral bu leer ci waxtaan yi ñu jëmaat danañ ko ci gën a leeral bi njëkk mooy coow lii di wàllum góor jigéen damaa yaakaar ne nit ñi dañ ko xamul ay surtout waa Sénégal ndax kon fee coow leen du wax ju ndaw muy baat boobu ndax jaraloon na yàlla mu yónni ñaari yénandi ci même jamono ñu ci waare muy Ibrahima ak Lot ñu bokk même mission bi ñuy doxal yàlla muy wàllum ñaari góor ñu jaxasoo wala ñaari jigéen ñu jaxasoo bi ñu waxee wax ni ñuy waxal dégguñu leen ne ko yàlla saafara ñëpp xam na ko mooy mabbal suuf si seen kaw walbatiku wax na ne boobu ba léegi nii foofa dafa ñàkk naataange fépp ay naat mu des foofu dara mënu fa sax kon loolu musiba mu réeree la waaye kaawteef la waaw day mbir moo xam ne wax ko gi dafa wax ji rek yomb na waaye li ci ne dafa bëri lu réeree li jaroon yàlla muy ñaari yoon gi loolu moom ñëpp war na xam ne du lu ndaw waaye li jaroon yàlla mu wax yéent yooyu ne nii nga dundeek baal ma wala leen solution bu mujj bi nga mujj wala bëtt suuf seen kaw sànni leen ay xeer dënn kon nag nan xam ne loolu moom ëpp na nag ñu koy tudd fii ci suñu réew moo xam ne ku baax kuy dégg ci àdduna bi rek ñu ci ëpp Sénégal dëkkee doonte sax ñëpp dëkkuñ Sénégal ci ginnaaw yéen sallallahu alayhi wasallam saxaaba yi kon loolu mën naa bàyyi xel bu baax ci réew mi ñu ci sàkku ñaan état bi moom mu bàyyi xel loolu bu baax a baax ne loolu musiba la ba képp koo xam ne mi nga wone lu jëm ci lu mel noonu muy góor lu jigéen ñoo gaaw koo saafara dañ ci dégg yu yéeme ajjo bi jàll dégg nañ ci koo xam ne imaam la mu wax ne bëri na ci borom daraja yoo xam ne ci ñooñu lañ bokk loolu nag lu réer la ñu war cee taxaw bu baax nag jël ci ay matuwaay ba mu génn réew mi te ñooñu ko doon noonu wax ak ñoom ci njëkk ak teraanga buñ ci mënee génn bu nekkee dañuy mbuboo ci jamono bi ñu toll ay jullit la wala ñuy mbuboo ne dañoo bokk ci benn xeet teraanga ñu gaaw leen ko wax balaa ñu fi ëllëg ñoom imaam yi nga xam ne ñu ngi wax naan bëri na ñoo xam ne xam nañ ci leen bokk ndax mel bu ñu la doon envoyé juum envoyé ko kenn ci waa Jamra loolu daal mooy li nga xam ne ñu ngi koy leeral ci loolu li ci topp mooy imam Kanté mi nga xam ne coow li wegsee fii mooma te coow li ëpp ci beneen kaa bi ci topp mooy mbokki Wally Seck moom lan joxañ ba tuuma ñu koy xamal moom mi nga xam ne moo wax ji lii mooy wërteefu imam waaye ci kaw nan mu teg ko ci ay normes yu baax ndax dañuy wax ne maxarakata Tabuk yéen saa sallam dafa waxoon saxaaba yépp ñu waaj Kaabu Malik ak yeneen ci gaay ci saxaaba yi ñàkk maa ñu waajee tax demul yéen saa sallam bi nee ba jub Tabuk ne maaza Kaabu ana Kaabu amuñ ko jikku ne ko Kaabu da nekkee fa dara lu nut di xool njabootam ak ay soxnaam am ko fel gi minam ne ko yéen jëb Kaabu de ma nga fa dafa am ngànt lu tax a ñëw daan na ko daal di wax kooku ne ko lii kenn du ko def nit ki dafa war a wax ci moroomu jullitam lu baax muy lu njëkk mooy suturaal doomu aadama bi muy lu njëkk loo xam ne dafa war ci doomu aadama waaye li tax mu war imam Kanté mooy képp koo xam ne day yarakat yàlla dafa ne yéen bi ne ko maa arsalnaaka illaa kaafatan ci ñëpp la ko yónni te rôle bi fi yéen bi newoon moom la sëriñ si nekkee moom la fi imaam yi nekkee moom la fi ñuy jàngal alxuraan nekkee yónni ko ci kii wala kaa ñëpp la ko yónni kon imaam bi wax war a xàjjale mbërum lam mi wala kii way
wala ki ne ci yoon yàlla ñëpp rek yàlla leen maasee bindoo maa xalaqtu jinna wal insa la jinne ak nit kon waxut ni woykat wala kuy jàmm yàlla kon moom war na kon mu waare waaye ci yan façon mooy li muy wax bu mu ko moomele kenn nit rek déedéet na ko junñ ba wax ji jugee ñëpp xam ne immédiatement kii mooy def mbir mi waaye dañ koy maasale ñëpp ngir ñëpp maas ci jariñu kon loolu ci róoru imaam la bokk ak képp kuy yarekat waaw imaam yarekat lañ bokk ndax néewaan ko gis mu nekk imaam te nekkul sëriñ daara wala nekkul kuy yaakaar ñëw doon sàkk ay ñaan waaw muy saa sot ki nga xam ne mooy waare na fexe ba bu nit defee dara mu wëñ ñëpp wax ndoo ko ndax yént bi am na ko bindoon saxaaba yi bi mu bëggee fatu Makka di ko wax yéefar yi bu ko yénn sansam yëgee dafa dajal mbooloo mépp wax moomul kenn wax ji waaye koy ko xam ne moom wax ji wax na ne sëriñ bu mag bi tamit daanoo def njëriñ mu wér ko ne diwa def nanga waaye day woo mbooloo mépp wax ñi xamul dañ naan waaw moom lii ku ko def ay ki nga xam ne moom moo def mbir mi dana xam ne moom lii moom moo ko def mooy li nga xam ne mooy lu njëkk bi des mooy li nit ñi wax ne bu nekkee moom dafa tuumaal ne waali moom góor jigéen la tooñeel la loolu moom dafa tooñ ndax loolu kenn du wax doomu aadama ak diw nangam la ak yooyu dafa wax yoo xam ne kenn du ko gaaw a giñ doomu aadama ak donte nag nekku ci yoon la war ci moom mooy mu wax ni ma ko waxee mu wax ko ci public bi ñëpp dëgg waali mi sol tiset bi dana xam ne moo wax ji waaye kenn ku ne si sagala kii ku tax muy wax mooy Imam Kanté bi ci des mooy saa bu duggee ci yu mel nii du ci mën dellati ginnaaw ëllëg leneen bu amaatee ci waxu ci rek dañuy jàpp ne moom nit la woon koo xam ne dañ ko wax ngir mu wax ci deru Wally Seck wa ilaa dañ ko waxoon ngir mu xeex ko wa ilaa bu mel ne Wally ko du neex kon moom saa bu duggee ci leeral li publiquement ciblé kenn nit dana ci bëgg génn mu teg ko ndax lan ëllëg a tax keneen ku dul Wally bu defee lu mel nii mu ñàkk ca wax teg ci nag li waral ba tax imaam warta gaaw a wax wa ilaa buy wax tamit mu junj kon ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee ak sëriñ su baax si mooy képp koo xam ne rek wax nga ko ci dara ci ayibam moom bu fayut ay bokkam dañuy jug fayu moo tax ki jàngale moom lu baax nag mooy gis lu nar a yàq réew mi ndax man na bari am na ci réew mi ñoo xam ne bu jëndoon boobu tay duñ xool rafetawal dara moom sol na ko rek la ñuy xool ba tax dañ koy wuti immédiatement ak nun ko mën a amee ku mel noonu nag bu defee loo xam ne njort nga ne dëppoot ak diine lu war la ci yow nga jug yëg sa kàddu wax ndax lislaam mooy la ko digal waaye booy wax dafa war nga junj kon ni waxee wax rek ba kenn du moom mi ko def rek moo mën a wax ne man lay waxal waaye ku dul ma mënut a wax loolu li tax ñu wax loolu mooy dañoo gis ne bisu ngoone mooy bisu mi liggéey 2STV def jàkkaarloo bi Tunkara di def dañoo gis mu wax joo xam ne moom Imam Kanté la bëgg a waxal ngir fayu li mu wax mbokkam waaye dafa laal képp kuy nit ku baax moo tax nit kuy wax rek war ngay sàmmaale lool ndax képp ku wax ñaawteef rek bu ko méttee dana fexewul lu la mett mu wax la ko ndax loolu lay mën a fayee meram moo tax képp ku wax rek day bàyyi xel lu mel noonu muy nag ñu baax ñi wax masalam ni ñu wax ne ñëpp ñu baax la waaye ñu ci mel ne ñiy jàngale alxuraan ci mel ne ñi jiiti ci jumaa yi ci mel ne ñiy lekk addiya yéen ay sëriñ ak sëriñ bu mën ci doon lépp lu ñu wax na ko jëmale ci ñëpp ndax yént bi suñu doon wax ne moom bëgg mu yéefari dégg ko dana ko ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wa maw'izati na nga wax ak ñoom wax ju nooy te ko ci xikma ak xel mu rafet loolu day yombal lépp lu nit bëgg a def waaw ndax Imam Kanté bëri na ñu ko xamul woon xam nañ ko bëri na ñu ko bëggoon tey mën naa nekk ay noonam waaye bëri na ñu ko doon ay noon te mën nañu ay soppeem te loolu nag warut moom ku baax buy wootee dafa war a fex lépp dégg waaye warut am xaj ak seen te ni ma ko waxee woon ci biir moo ci ne ndax ëllëg keneen kuy yëngu ci li wàllu yëngu defee lu mel ne li wàllu def ba ci waxul rek des na wax ne moom nit la ko xam ne dañ ko yónni woon ci moom waaye daal ñu wax ne moom am noonam moo tax képp kuy nitu diine lépp lu muy wax
na ci bàyyi xel lu mel noonu. teg ci nag imam dafa war a ñàkk jot ndax néeg bi war na ci yàlla. imam Kanté yi ci ni ko gëstoo ñu ngi xamal nañu yu bëri mi ngi ciy jëfandikoo lu mel ne Facebook WhatsApp Twitter yëpp mi ngi ciy yëngu ñoo xam loolu baax nag xam tël bi doxee waaye nag bañ ci nit àdduna ba ci liñ naan àllul bokk mi ngi ci bokk ak yeneen ak yeneen te imaam war a far dafa war a tëdd ñaaxaay nday ndax li ko war li ne ci noddam moo bëri kon loolu mooy li nga xam ne la ñuy wax ci imam Kanté léegi Bichri Ngoné moom li ñu koy wax mooy lépp lu muy wax na ci bàyyi xel ne imam Kanté rek ne ku imam tekki nag nit ku baax dafa war a xam waxi waaye nit ku baax dafa war a jox cër ñi nga xam ne ëllëg bu fi bàyyi wala yaayam wala mbokkum jigéen ci ñoom rek la yaakaar faj ay soxla na leen bàyyi xel te warmal leen te nit koo bëgg a waxal rek na nga fexe waxal moom ci ay teggin te doo xaslu kenn ndax li mu wax imam Kanté yi bu mu jàpp ne imam Kanté da ko wax ndax dane imam li ko war mooy daa teg kenn teg kon loolu bokk ci ay teggin waaw ndax moom waxut ak imam Kanté kon ñëpp la waxal képp ku imam te wax ji war na koo gën a mën a sàmmanteel nag ndax dañ koy dégg sa set muy bàkkoo benn mbir mooy man duma jeexit di wax ne moom ab taalibe la te doon taalibe ak am xam-xam dëppoowut ak li mu wax imam Kanté yi dara du dëppoo ci nit bu nekkee nit dañu réel lépp lu muy wax rek war na ko xoolaat ko doo ko wax ak kum mënti doon waaye boo waxee ne ab sëriñ ndaawat nangam te nga doon jaahil moom dee su la mën a gëm ci li nga xam ne jaahil bii des mooy nit ki bu ko dara mettee balaa ma ko wax na ko xoolaal bu baax ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne ku mer ku fekkee mu tëdd na ko fekk na jug toogee na taxaw na tëdd ngir lan bëgg rek na ngay mën a doxale ci sama mer moo tax mu wax loolu kon ndax xam ne moom tooñ na imam Kanté benn waaye tooñ na képp koo xam ne rek yaa ngi yëngu ci diine ndax li mu wax intéressé imam Kanté donc teg ci nag ñoom ñi nga xam ne ñooy nitu média yi nanu yar seen wax yi bu baax a baax ndax seen wax daa mën a sori ndax képp ku ñu wax dara tey am journaliste su koo jël titre bu fort kenn ko ne bëgg ci am yitte te la li soxal rek mooy lu mel noonu ndax gis nañ ñu bëri ci nitu diine yi di wax waaye ci nitu diine yi woon foofu nag bëgg naa ci taxaw bu baax mooy ñoom bu dañoo seetlu daal dañoo bëgg bës maa ngi koy jéggul ci kàddu bu baax ndax warul ci képp kuy waaraatekat yow yu mel nii la lay dégg tey yeneen nefi mel ne nii mbubboo sëriñ daal di bañ ci kàddu gi ëmbal doomi jàmm way laa ñu naan sëriñ daara ba dafa def ko nag su doon bi daare te yow nga yëngu ci même métier boobu su du wax ci lu mel na ñoom dañuy jaaxal dañu kon def mel na ñoom ëdduna yoo ñaar ndax ñoom du lu jëndu affaire yi pétrole donte lu baax na waaye loolu des na rek seen cër li seen cër mooy li nu ne ñu sàmm ko ba kenn du ko yàq ak lan ay affaires yi waykat nu mu def ba xam waykat yi ñoom ak nu mu def ba xam seen actualité loolu mën naa tey bu baax a baax dañ xam ne ñoom yooyu nañ ci génn seen loxo daal loolu du cërub sëriñ du cër ab sëriñ képp nag koy jàng rek imaam ak kilikat yi yëpp waaye loolu dadut wërteefu seen wërteef ñoom ndax mooy waral ñu wax lu bëri nit ñi nga xam ne ñoo nekk ci lan war a nekk ndax saa bu ñu wax ñoom rek mel na ñëpp lan wax nañu ci sédd bu baax a baax ndax gis naa bi Bichri Ngoné wax te sensé rek keneen dugg na di ci wax bu yàggee ne ñoom dañu mel ne ñoom li naan bëgg ak siiw mooy topp te nit war nekk al imma al topp lu jóge nga ànd ci déedéet nan xool diine bu baax saytu ko te lépp lu dul diine ñoom ñi nekk ci métti moom ñoom imaam yi war na xam baax na ne dëgganut te ñëw di dara nag lu mu ci doon ci lu ñàkk doon rek bàkkaar la dool waaye defaatul leneen lu gën a biir lu nekk ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax ndax ci mbir mii dañoo gis ay kaay ñii far ci waali ñii far ci imam Kanté te ñëpp naan ay imam te gis nañ dem conférence presse bu def ay imam tokki ndaje nga xam ne ñoom mbir mii na leen ci yàlla dugal mooy ñoom ñoo jàpp ne kii dafa ñëw ngir lan góor jigéen ñoo ko fay ñu jégal ci kàddu gi ngir mu siiwal leen ci même réew mu naqari leen ñu jukk wax ci même kuy yeete mu naqari ñu wax ci même koo xam ne defara ko ñor waaye buñ ci waxee affaire yi bëgg a siiw way laa tey dañ leen xam ndax nit ci àdduna yi ñoom
waa média yi dañuy bëgg wax ci ñoom lool ndax ñu bëri dañuy intéressé wu ci seen mbir buñ ko jëlee noonu nañ ñu jàppale bu baax ndax ku leen laal ñu ku leen laal ñu te nag la ñuy seex ba tax ñu laal seen mbir ñoom ñoo ko xam képp koo xam daal yaa ngi yëngu ci mbiru diine yi ñu ne woy sëriñ wala kilifa na nga musal sa bopp ci sew sewaan yi waaw yu sew sewaan yi yëpp nañ ci sa loxo amaana nag képp ku deful yoon sañ nga waxee nag nga waxee loo xam ne ñëpp a koy muumanoo waaye daal concentré ci affaire yi musique rek affaire yi adduna yi daal mën naa ñàkk di bokk ci ay parteek warub sëriñ la ko war mooy dem jàngat jàngale ci waaw bu nekkee ki nga xam ne moom lañ giñ wax ji bàyyam dégg nañ ko mu wax ci wax yu bëri wax ji ci mujj mooy dafa wax ne ñi nga xam ne ñoo wax ne doomam dafa bokk ci góor ñooñ ñi nga xam ne borom ñaari tur yi ku ko ciy wax na nga ko yóbbu sali ak say doom xaw mi ngi yokk fitna wa taqu fitnatan laa tusibanna allazina salamu minkum xaashatan waaw yokk fitna donte neexut ci xol ñuy giñ sa doom lenn li waaye nag moom mi ngi yokk fitna na ko lijjantee na neen nu bokkut ak noonu waaw ndax waajur kat dafa war fexe ba waxam bu jugee rek ñëpp jariñu ci surtout nag muy mag ndax si ma dëgg la daan mën a wax ak bari wax ak lay làmmiñ dañoo nduru ba benn waaye na bokkul ki mën a wax saa bu waxee dana jariñ boppam mbaa mu jariñi mbokkam ki bari wax dana wax ba wax lu am njariñ waaye kenn du ko dégg ndax waxam bari ki rëy làmmiñ saa bu waxee dugal boppam mbaa mu dugali mbokkam waaye loolu moom mag weesu na foofu moo war na fexe saa bu waxee rek mu jur njariñ waaye en cas di wax yoo xam ne des na koo déggee na neen waaw bu nekkee waa Jamra tamit li ñu def ñu ngi koy rafetlu ndax sutur dafa baax te li ñu wax ñoom mooy woo nan kim ne moo def mbir mi xamal ko ne ko nekku ci yoon xamal ko ne ko tamit na fexe ba jàpp ci ba lii di dara ñal li muy def loo xam daana ko ci ŋaayoo ndax liñ koy tudd ci yu mel ni dafay bëgg a bëri kon ñoom loolu ñu def nag mooy seen war xiif te nag ñoom wax na ne moom wax na leen ne bii mooy dernier ci yu mel ni du fi tudd kon nag jot na nag ñu xool ba xam dana ci mujj bu ci mujjul rek li ko nit ñi tuumal nag moom du ci mën a sereti abadan waaw du ci mën a sereti abadan bu nekk moom mi nga xam ne mooy borom mbir mi tamit dafay naqaree setal saa set bu mu amee rek mu ne maa ngi jéggalu nag te dañ naan mag du fot ci ndab fotal ci ndab nit ki bu defee dara muy njumte ñëpp nanga ko bu ñaari te war a yem teg ci tamit dafa am mbir yoo xam ne cëru góor la am mbir yoo xam ne cëru góor masala neef naa wax ne mooy góor goo xam ne ay cëram da ko bàyyiwut da koo dëgërul da ko bàyyi rek mu ne la cax ak góor goo xam ne bu solee yére doo ko xàmmee ak jigéen ndere daa wax ba mu jàkkaarloog yow te yooyu yëpp warut ci doomu jullit te moom coow li tàmbaliwul léegi tudd nañ ko ci wàllum ab saak bu mu fi yoroon nit ñi wax na lii saagu góor la wala du saagu jigéen mu leeral ne ay bagages am bëriwoon moo waral mu jël ko war naa fexe ba lu mel noonu du ngi tuddaat ci image yi ñu génnee moo ko ay moroom góoram ci biir ndox mu def yaramu neen di sang loolu dañ ko baaxut a gis ci aada Sénégal doon te benn baaxut ci nag muy xam góor ak jigéen di sang ku ña way dencante ak yaag seen xarit ngeen di jàppante ci ndox rafetut bi ci des mooy ñu génnewaat mu sol yére wax ne ngir yàlla taxaw ñu wax mu ne dafa yàkkamte ma tax solul yére bu mag daal ne ndax solol na ko yére bu mag tey mu ñëwaat sol yére boo xam ne donte marque bi converse moo ci nekk waaye couleur yi adduna dafa dox ba ñi ñuy woy borom ñaari tur yi gis ne ñi am seen indépendance bi ñëpp kenn ku ne am nga couleur booy wuyoo ñoom ñu jël marque couleur yi yu bëri yi def ko seen yëfi bopp waaye marque bi moom gëstu ndax xam ne du marque couleur yi waaye yére bi ci boppam lañ jël jëf ko seen yëfi bopp ñoom te nag ab jullit lépp lu ab yéefar laal war na cee seppi loxo te ñoom du leen jàpp ñu ab jullit waaw ndax yàlla ñàkk dagal moom képp ku bëgg dagal rek kenn du jàpp nga ab jullit kon moom war nay bàyyi xel ne lépp loo xam ne ab jullit laalu ko rek mu sepp ci loxoom te ñoom lool ay yéefara ko moom donte nag marque bi du marque bu jigéen waaye tiset bi li ne ci kaw lépp ñoom ñoo ko moomee seen bopp mu ci bàyyi xel na kon te xam ne jot na nag mu setal boppam waxi kese rek setalul boppam li mu setalee boppam mooy yii sew yii ñu tudd mu fexee mu jam si bu fi yemul rek li ko nit ñi tuumaal nag du ci neexa setalati
ndax lii am nii bu amaatee rek kenn du ko mën a waatal ne moom lii ñu koy tuumaal set na ci ndax tamit day bëgg a bëri te lépp même cas bi la mooy diw borom ñaari turi la kon nag ni mu ko bañalee boppam te mën cee jàppal nag ay mbokki boppam xam ne ay waajuram dañ ci sonn lool ay mbokki boppam noonu mu fexe ba suturaal boppam nag waaye nag noppal ay waajuram noppal ay mbokki boppam ndax mbokk dafa metti lool mu fexe ba daal ak ñi ko bëgg tamit waaw ak ñi ko bëgg xam ne mbir mii bu nekkee ne xelam da cee ne ngir jëm ci mooy doon ñaari borom ñaari tur na teel a noppal ba mu xam ne du fi am te bàyyam dañ koy dégg saa bu waxee daan ne man suma waa kër yëpp ñu baax laa tuddee kon noonu fexe lu baax la du nga ko yàq teg ci nag woykat yi Sénégal yi bëri na lool lu mel nii rek moom lañ tudd kenn du mën a wax ne moo set wala setut la wax la kenn du mën a wax tamit ne ay noonu la waaye moom rek moo mën a setal boppam ni mu mën a setalee boppam nag lenn képp la mooy yii ñu bañ ko ci déggati ndax suñu réew mi moom day réew moo xam ne mën nañoo kitaabu ne loolu du fi am ndax ñëpp a ci volontaire ba président bi nga xam ne moo jiite ñëpp fukki xelam xalaatut kon nag sakk du maa woykat kon nag lenn la ñuy ñaan rek mooy képp koo xam ne sa xele ngi jëm ci doon loolu ngeen dimbali ñu ci ba génn réew mi dem beneen réew dëkk ji fa donte moom mbuubum Sénégal yi nga mi ngi des ci yow ndax kat gis ngeen nawet bi ni mu yeexee tawet ak yeneen yu mel nii képp la te xam ne daray ndam du ci juddoo képp koo xam ne rek ku mu mënti doon ci àdduna yaa ngi koy nëbboo di ko def rek nga sutura sa bopp génn ba ci réew mi dem te réew yoo nga xam ne moom baaxoo nañ ko la ñu daganal nga doonee ko fa te ñu ñaan yàlla nag képp koy def yàlla na ko yàlla weer waaw ndax monsieur boobu buy ñëw xamul ci defee ki ñàkk def ñëpp la ko yàlla boole moo tax dañuy ñaan ñëpp ñi nga xam ne ñoo ko def ci suñu réew mi yàlla na leen yàlla weer bi leen yàlla weeree rek lépp dana mën a leer te daal loolu moo waraloon suñu kuréel tey mooy coow yi dig ci affaire góor jigéen ñi te li ko gën a yëkkati bokk na ci benn waykat ndax wala sekk boo xam ne mooy ki gën a souligné wax ji waaye mooy ki waral mu gën a siiw teg ci musiba ci ne rek musiba bi ci ne mooy ñu bëri xamee nañ ci télé bi na léegi yëfi góor jigéen la musiba ci njëriñam ci ndax koo gisee rek da nga ko mën a xam ne lii ko daal ñu ko moomale te bëri na ci réew mi sax lu nit di sol lu bokk te yëre wolof marque ba di loolu waaye nag ko xamut waaye moom tollut fu ma xam ne mën naa ñàkk xam nag waaw ndax mi ngi bëgg a yàgg ci àdduna waaye nag mi ngi bëgg a yàgg ci micc mi muy def ci génn yu bëri kon nag pour ñu seetal ko ci yu mel nii day xaw a jafe lool ndax doonu ko ci ndaw waaw kon nag ñaan si moom dafa ñu dégg ak topp ak jëriñ te musiba yii nga xam daanuñu ko dégg suñu réew mi dañ ko dégg ci yeneen réew rek suñu borom musal ñu ci ba mu gaaw a jeex ndax yu bëree bëri rek daanuñu ko dégg tey rek ñuy dégg ñuy wax ci ñuy wax ñaata nit leen porte plainte ci réew mi te yooyu yëpp mosuñu ko fa dégg rey nit rek violé yëpp ay moom mu njëkk sax ginaar wala nit du ko mën a rey léegi nag dafa mel ne ndox ci dëkk bi ñu naan daal musiba yëpp yàlla jeexal suñu réew mi xam ne bëri na ci ñoo xam ne ci réew mi bu fitna ci réew mi amul fenn fuñ jëm ndax kër gi ne leen am seen njaboot dafa leen ne kooku nag day am jaaxle dinaa si mboon defal dégg ak topp ak yeneen yoo aleykum salaam wa rahmatullah